respecté wala assemblée nationale dañu nekk di respecté loo xam ne constitution wu Sénégal moo leen ko sant. constitution wu Sénégal boo demee ci article 85 am moom moo wax ne député yi am nañu droit di poser ay questions membre gouvernement boo ko déggee mooy premier ministre ak ñi mu àndal ba pare mu yokk ca ne membre gouvernement boobu dañu war a tontu ci questions yi ils sont tenus d'y répondre. mën na nekk ay questions écrites yoo xam ne leen koy bind yónnee leen ko soo demee également ci règlement intérieur bu assemblée nationale dafay feddali loolu nga xam ne constitution bu wax na ko waxaat également que ni député yi am nañu droit poser question membre gouvernement bi ba pare yokk ca xam naa ne loolu mooy tontu un peu sa laaj yokk ca ne mën naa nekk ay questions nationales comme ay questions internationales. cela veut dire quoi que ni tey mën nañu un ministre mën na dem ñu laaj ko ci réew mi ak ni muy doxee comme ku mel ne Yacine Fall wala beneen ministre mën naa ñëw ñu laaj ko ci àdduna bi fi mu toll jafe-jafe yi am au niveau international nan la Sénégal di ci taxawee yu mel noonu moo tax ñu ne des questions nationales comme internationales. boo demee ci article 95 bu règlement intérieur bu assemblée nationale dafay wax ne weer wu nekk war nañoo jël benn bés. ñu réserver ko question au gouvernement weer wu nekk loolu nag li tax xëy na bu premier ministre dee dem assemblée nationale mu nekk événement c'est parce que législature yi nga xam ne moo fi jàll dañoo respecté wul trop cette tradition là Fatou bu fekkoon ne dañ koo respecté ni ko constitution bi santaane député yi jëfe ko ni leen ko règlement intérieur bu assemblée nationale maye suñ ne premier ministre dafay dem assemblée du nekk un événement boo xam dañ koy xaar ba toog di ko waxtaane am na ci réew yoo xam ne réew mi nga xam ne moo gën a nuroog Sénégal ci wàllu nu ñu bindee seen constitution yooyu muy réewum France seen premier ministre di dem assemblée nationale mën naa jàpp ne daanaka lu banal la. lu banal très souvent daanaka boo deful ndànk da ngay tag jékki-jékki rek ñëwee la François Bayrou tey ma nga assemblée nationale wala quelque chose comme ça. te parfois day ñëw pour tontu benn question. wu député yi demaat yoonam. Sénégal nag dafa am yoo xam ne dafa ñoo nekk obligation. mais le fait que duñ ko respecter day dem ba nekk lu extraordinaire alors que normalement ça doit être une banalité. dañu ko tàmmalul moo tax dañu ko tàmbalul. ma jox la un exemple très simple. bi Cour des comptes génnee son rapport sur l'état des finances publiques au Sénégal. dafa nekk un grand événement. dañ koy waxtaanee partout. ba ci biir wax ji da nga ciy dégg ñu ne Ousmane Sonko wala gouvernement Ousmane Sonko. moom moo sant IGF ne nañ def audit ci finance publique yi après jox ko Cour des comptes parce que dañ ci jublu woon xamal sénégalais yi nan la Macky Sall yore wëre maanaam xaw yi sutura Macky Sall. or le président de la République Bassirou Diomaye Faye soo ko dégloo bi mu jógee Addis Abeba dafa wax ne moom li ñu def noonu c'est-à-dire que auditer les finances publiques mu ne dafa wax ne c'est une obligation légale maanaam loi wu Sénégal moo sant bépp président boo xam dañ la fee fal yees nga auditer les finances publiques loi wu Sénégal ne la boo ko auditer ba pare da nga koy jox Cour des comptes mu def certification su ko Cour des comptes defee ba pare da nga ko war a rendre public moo tax président de la République doon wax ne dafa war c'est une banalité y a rien d'extraordinaire du prouesse boo xam ne gouvernement bi daf koo def mais lu war a mais malheureusement comme li nga wax Fatou dañ ñoo tàmmalul lu baax damay wax très souvent ne Sénégal dañoo laago ci def lu bon ba boo defee lu baax day extraordinaire malheureusement du ñëpp mais ñu bari à commencer par moi alors boo demee ci article 94 bu règlement intérieur bu assemblée nationale ba léegi Fatou moom moo lay wax question yu ñu war a poser dan lay doon daf na la ces questions là dafa war a nekk des questions d'intérêt général cela veut dire quoi que ni Cheikh Tidiane Gomis ak Seydina Omar Ba lu tax duñu takk ñaareel c'est pas une question d'intérêt général wax dëgg yàlla seeni mbiri bopp la lu tax soxna si duñ ko jël jox ko ci ñaar ñi kenn mu def ko ñaareel c'est pas une question d'intérêt général donc le premier ministre Ousmane Sonko tey bu demee assemblée nationale kenn du ko laaj yooyu dañ koy laaj des questions d'intérêt général maanaam question yoo xam ne mooy mbiru pénc mi mbiru waa réew mi mbiru li ñëpp bokk loolu lañ koy laaj mais demu fa pour ñu koy laaj lu tax nga sol grand boubou bu weex wala lu tax nga sol costume tey donc loolu mooy question d'intérêt général ba pare ñu yokk ci quelque chose d'ailleurs qui doit intéresser les journalistes parce que le journaliste quand il fait son travail également il répond au même principe mooy dañ naan des faits récents
xam nga Cheikh Tidiane Gomis duñ ko woo fi chronique mu ñuy waxal Caire 86 c'est pas un fait récent. Question d'actualité merci Fatou fait récent mooy question d'actualité cela veut dire quoi que Ousmane Sonko tey du dem assemblée ñu naan ko en 2000 Ablaye Wade gagné woon élection yi ba mu koy gagné lan nga doon def jour boobu un journaliste mën na ko recevoir sur un plateau pour refaire son parcours laaj ko loolu mais assemblée nationale il ne va pas là-bas pour ñu koy laaj loolu dañ koy laaj des questions donc nu ñu koy waxee sax noo ko waxee sax d'actualité fait récent léegi organisation bi ñu ne 10 questions la ñu war a poser 10 questions fukk la ñuy poser tey 10 ñu ne la majorité mooy maanaam waa PASTEF ñoom ñooy laaj 8 yi opposition ñooy laaj 2 am na ñu ne dégg naa benn député opposition bu ko bind ne dañu war a seetaat rapidement le règlement intérieur de l'Assemblée nationale parce que premier ministre ñëw assemblée ñi mu faral sur 10 questions ñoom ñu poser les 8 moom dafa jàpp ne du li gën et je suis d'accord avec lui man dafa jàpp ne waroon nañoo fexe ba bu dee 10 ñu arrangé wu pour que les 4 jóge ci opposition bi wala les 3 minimum mais 8 sur 10 c'est quand même beaucoup mais li ko indi malheureusement c'est le régime de Macky Sall parce que bi ñu amee la majorité à l'Assemblée nationale suñu jéemoon a réformer l'Assemblée pour que opposition bi même bu fekkee ne benn député la ñu am ñu am fa gëdd boo xam ne danañ mën a exprimer tout le temps tey ñoom bu ñu nekkee minorité lii du leen dal moo tax may wax souvent ne quand tu as la majorité préparer bés booy nekk minorité del def des réformes yoo xam ne da ngay sóoraale ne ëllëg mën naa nekk minorité te dinaa bëgg a jël sama kàddu soo demee ci ay assemblée yu mel ne ay français yu demee noonu même les députés yi bokk ci minorité bi dañuy def le règlement intérieur de telle façon que seeni voix forcément dañ koy dégg am na réew yoo xam ne par exemple dañ naan la commission des finances opposition rek moo ko yor am na ñu ne commission buy contrôler par exemple la comptabilité opposition rek moo ko yor xam yooyu nag Sénégal je crois que dañ ci war a gën a réfléchir maintenant lan mooy contenu question yi Fatou contenu question yi mooy li nga wax sànq mooy des questions d'actualité des faits récents les faits récents dans ce pays ñun ñu toog fii ñëpp mën nañ koo tontu ñii seetaan mën nañ koo tontu mooy kon forcément tey Ousmane Sonko dinañ ko laaj sur les finances publiques ak le rapport de la Cour des comptes parce que jàpp naa ne c'est un fait récent la reddition des comptes fan lañ ci toll ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a topp ne ñoo jël alalu réew meeg yooyu je crois que c'est un fait récent dinañ ko ci laaj mën naa sax aller plus loin ne est-ce que accident yi nga xam ne mooy am ci réew mi di jeexal doomu aadama yi c'est pas des faits récents yoo xam ne mën nañ ko ci laaj parce que pas plus tard que semaine yi ñu weesu accident faat na fi ay dizaines de doomu aadama 29 morts mën nga ne le front social bi nga xam ne bi ñu waxee bi rapport Cour des comptes génnee gouvernement wax na ne il faut mu wàññi li nga xam ne moo dal ci kawam muy réduction du train de vie de l'État syndicats yi santé enseignants ne ku nekk di jóg naan dañuy grève ak dañuy préparer grève c'est des faits récents mën na am ñu wax ci ñu laaj ci économiste tey nan la ci gouvernement war a taxawee mën nga sax ne peut-être ak mbay mi campagne agricole bi bientôt day tijjeeku lan ak lan lañ ci dal yooyu yëpp ay questions yoo xam ne je pense que mën nañ ko waxtaan tey ci assemblée nationale. voilà muy donc lu ñuy xaar waaye ban Ousmane Sonko la ñu war a xaar aussi. waaw ban Ousmane Sonko c'est intéressant parce que dama yaakaar ne je sais pas ni ñu koy wax sax je fais pas des notes à Ousmane Sonko pour wax ko ne ko melal nii wala def waxeel nii wala del def nii mais je pense simplement Fatou honnêtement que ni Ousmane Sonko bi demoon déclaration de politique générale wërta bokk forcément ak Ousmane Sonko bi war a tontu ji tey laaju député yi lu tax parce que Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne dans sa façon de faire de la politique je dirais pas que c'est un homme belliqueux mais c'est quelqu'un boo xam ne il se sent à l'aise buñ commencé joxante ay coups soo xoolee bi muy def déclaration de politique générale am lire na un texte pendant ay waxtu man seetaan naa ko c'était pas très intéressant mais bi ñu ko commencé poser question mu commencé tontu nga xam ne kii il est maintenant dans son élément c'est-à-dire que bi bagarre yi commencé Abdou Mbow commencé provoquer ko mu commencé tontu ci la affaire yu commencé neex ma yaakaar ne tey war na am ñetti mbir yu war a feeñ ci li Ousmane Sonko war a def tey bi ci njëkk Seydina dama jàpp ne il faut que Ousmane Sonko bi Sénégalais xam muy ferme dans ses convictions gëm li muy def am un cap ne du ko wàcc fii la jëm fa la bëgg a dem il faut ñu du mën a retrouver parce que je pense pas que perte na ko mais il faut ñu gis ko ci moom mooy Ousmane Sonko boo xam ne moo waxoon Sénégalais yi depuis mu créé son parti en 2014 ba ni mu demee pouvoir
ne leen Macky Sall mii ak ñi mu àndal ay sàcc lañ sàcc nañ alalu réew mi dugal nañ ko fii dugal nañ ko fii dugal nañ ko fi dugal nañ ko fi il faut que Ousmane Sonko tey mu wax sénégalais yi clairement su fekkee ne interpellé nañ ko sur la reddition des comptes fan la jëm ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon jiiñ sàcc dans l'opposition fan la jëm ak ñi nga xam ne ay audit épingle nañ leen ñu commencé leen convoquer il faut mu rassurer sénégalais sur une chose beaucoup de sénégalais j'ai pas fait de sondage sur ça moo tax bëgguma jox benn chiffre mais beaucoup de sénégalais tey boo leen laajee dañ naan la justice su Sénégal nii muy doxee dafa yeex heure bi waroon na fekk ñu lijjanti mbiru suñu gars yi ba jàll ci leneen am na sax ñuy dem plus loin dañ naan ne justice bi nii mu yeexee nii gars yi nga xam ne ñoom la ñu topp am nañu temps wu même effacer les preuves yi ñu leen toppee man su ma jiiñoon Seydina mii sàcc au lieu que ma topp ko ma bàyyi ko mu ñibbi këram di dem di ñëw ak ndàngam su fekkee lu mu denc këram la mais dina ko suul mbaa mu sànk ko tey jii je crois que c'est l'occasion pour Ousmane Sonko de dire aux Sénégalais que ni dëgg la le temps de la justice wax nañ ko waxati ko c'est pas le temps de la presse c'est pas le temps des politiques ñun ni ñu bëggee mbir yi gaaw du noonu la justice di doxee mais réew mi fi mu toll la ma waaj a waxoon ba Macky Sall tegee CREI ma ne CREI moom ci un état de droit baaxul mu ne ma état de droit boo xam ne gars yi dañuy sàcc nu mu leen neexee te kenn mënu ci dara CREI baax na fi parce que nii ñuy sàcce ku leen bëgg a topp ci li droit santaane rek respecter toutes les règles de procédure droit ñu ngi wax sax présomption d'innocence bu la contradiction nangam ak nangam da nga fi fanaan yendu fi te doo ko régler moo tax damay toog démb laa toog may seetaan site internet yi gis benn waay mu wax lu garaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko ba tudd son frère des trucs comme ça ma togg mu jàgg ma ne dans ma tête ñun Seydina on s'est toujours battu parce que dañoo gëmoon ne les méthodes de Macky Sall yi mu doon traité nit ñi ak sa justice baaxul mais dama toog bu jàgg ma ne est-ce que finalement du ñu garder les méthodes de Macky Sall au moins pour 2 ans encore parce que ce que les gens sont en train de faire dans ce pays Cheikh Tidiane c'est inadmissible on insulte qui on veut bu ñu la accusé de détournement de deniers publics wala de blanchiment d'argent affaire yooyu yow yaay woo presse bi yow yaay saaga sax ñi nga xam ne ñoo la war a topp magistrat yeeg ñëpp ak ñoom mais loolu bi Macky Sall jiitee nguurug Sénégal gi kan moo ko sañoon à commencer par man mii ak yow ma ñeme nga daa nga ñeme toog fii di wax magistrat lu ko neexul kon daal ñii seen sévère dafa des ou bien sanction yi ñuy non je dis pas que sévère dafa des mais man Fatou li ma gëm mooy il faut plus de fermeté et li ñuy wax célérité c'est-à-dire que les dossiers am nga ko il faut les traiter bu ku deful dara dem nekk ci jàmmam continuer doxi mbiram ñi nga xam ne ñoo tëdd ci alal réew mi ñu goxi ko mbaa ñu dem kaso wala ñu dem kaso ba pare goxi ko man loolu laa gëm beneen bi mooy dama jàpp ne il faut que ñu am un Ousmane Sonko qui respecte wala boog bu wane Sénégalais que ne promesse yi mu defoon ak ñoom dina ko respecter mooy promesse offrir leen une vie meilleure et promesse yooyu il faudra les respecter quelles que soient les difficultés yi nga xam ne moo ne ci réew mi mais dama jàkkaar ne aussi il faut un Ousmane Sonko qui rassure xam nga rassurer mooy lan mooy tey bi ñu génnee le rapport de la Cour des comptes ñëpp xam na ne njàqare am na ci réew mi am na ci liggéeykat yi am na ci kër yi am na ci famille yi am na ci yeneen parce que pourquoi parce que dafa am une communication boo xam ne dana jafe trop pour que gouvernement bi dabaatal ko mooy très vite bi ñu waxee ne réew mi fii la ko Macky Sall bàyyi il faut ñu jël ay mesures pour redresser ko ñu bari dañ ne mandat wu Bassirou Diomaye Faye bi mandat wu ajustement structurel lay woon mandat wu austérité lay doon ñu ne dañuy wàññi salaire yi dañuy yokk courant dañuy yokk ndox dañuy yokk carburant etc. il faut que le premier ministre dise aux Sénégalais li ngeen di ragal duñ ca yegg mooy li may wax il faut un premier ministre qui rassure les Sénégalais qui leur dit la vérité mooy Macky Sall bàyyi na leen une situation boo xam ne c'est extrêmement compliqué pour le gouvernement extrêmement compliqué gi moom foo ko natt weesu na ko te man nag li may wax xam naa parce que dama ci waxtaan ak ñu ci ne compliqué gi waxuñu lépp sax dans les médias foo ko natt weesu na ko mais malgré mu compliqué boobu Fatou il faut dire aux Sénégalais que ni app tel et ça c'est important parce que c'est ça qui fait vivre l'espoir man su ma ñëwee Walfadjri gii ñu nekk ñu ne la situation est compliquée il faut ñu jéem a serrer la ceinture pour que d'ici quelque temps ñu delluwaat la ñu mënoon mën a jëndaati caméra mën a defari kii mais un bon manager danaan leen suñu àggee mois sangam wala 2000 nangam
situation bi j'espère que dinaa ko mën a changer dinaa jël mesures yi ma am moo tax ma yaakaar le gouvernement doit dire aux Sénégalais que ni déedéet du da ngeen di xaar jusqu'à la fin du mandat de Diomaye Faye mais avant ñu àgg ci fin wu mandat bi je ne sais pas 2026 ou 2027 danañ am une meilleure maîtrise parce que man li ma dégg ñu wax ko ci ñuy liggéey ci loolu mooy muy la question de la dette question wu difficulté yi nekk nii le gouvernement li mu nar dëgg-dëgg mooy fii ak 2027 mu maîtriser ko mais ça il faut l'expliquer au Sénégal. 2017. oui beneen bi mooy. Birahim Touré gis naa qu'est-ce que je dis Birahim Seck. gis naa mu wax ko ci benn vidéo. il faut dire aux Sénégalais que ni bu état bi waxee te ça c'est un premier ministre qui rassure. et j'espère qu'il le fera tey bu état bi waxee ne subvention yi attanatu ko il faut expliquer aux Sénégalais lan nga bëgg a wax. parce que su fekkee ne man père de famille laa di fay facture courant ñu ne ma état bi day subventionner facture boobu may fay. suñ ne ma état bi nee na mënatul subventionner facture yi dama naan kon courant bi day yokk or Cheikh Tidiane li état bi wax lu simple la mooy bu ñuy subventionner dañuy fi subventionner ñu ko mérito maanaam les couches défavorables mais mënuñu fekk une grande entreprise boo xam ne il fait des bénéfices de milliards par weer état bi di subventionner courant de la même manière su état bi ne subvention ci wàllu carburant parce que suñu carburant bi état bi da koy subventionner su nee subvention ci wàllu carburant on doit trouver un système boo xam ne day permettre subvention boobu mu dem ci taximan bi mu dem ci dawalkatu car rapide bi mu dem ci dawalkatu njaganjaay bi mu dem ci dawalkatu nangam ak nangam wala ci ki yore four di lakk mburu yu demee noonu mais su fekkee da ngay subventionner carburant man mi nga xam ne ministre la wala ambassadeur la wala keneen su ma jaaree ci station bii di jënd essence dañ ma koy jaay même prix que Cheikh Tidiane Gomis bi nga xam ne moom dafa am droit état bi subventionné ko man état bi jox ma salaire bu rëy parfois même représentant diplomatique laa ci réew mi donc salaire bu ngand laay am essence bi soxlawu ma sax ñu ma koy kii parce que am naa ku ma ko fayal mais malgré tout damay bénéficier subvention yooyu la état war a corriger te malheureusement dans la communication du gouvernement du ñu insister trop sur ces questions là man pour man il faudra insister grandement sur ces questions beneen bi ñu terminer ci loolu Fatou mooy qu'est-ce que tu entends depuis dimanche gouvernement bi day wàññi salaire yi loolu ngay dégg et pourtant ki nga xam ne moo ko wax muy Al Amin Lo il a été on ne peut plus clair il a dit clairement xalaatuñu di laal les petits salaires jóge ca ne ñun ñëpp xam nañ te loolu wax dëgg yàlla bu ñu naa fekkul Seydina wax nañ ko waxati ko fii ñun ñëpp wax nañ fii ne salaire yi ñuy fay DG yi jiite agence yi ci réew mi dafa ëpp agence yi dafa ëpp il faut ñu wàññi ko il faut ñu wàññi seen salaire il faut ñu wàññi salaire yi ñuy fay les directeurs généraux ci réew mi mais Sénégal nga xam ne nit ñi ils ont un problème pour am un salaire de 200 000 francs wala 100 000 francs pour certains yow da ngay liggéey ci entreprise tu as un problème pour avoir un salaire de temps ñu ne la le DG bi nga xam ne moom ngay liggéeyal il a moom 5 millions wala 6 wala 7 wala 8 wala 9 wala 10 wala 15 millions ça pose problème donc ces salaires là pour man mooy loolu la ñu war a revoir am na ñu ne woy wàññi salaire parce que ñi ñu koy wàññil du bari affaire yi mais Cheikh Tidiane yemul ci salaire il faut commencer par les salaires mais le train de vie de l'État c'est pas les salaires seulement c'est les véhicules yi nga xam ne yu baree bari lañ ci am c'est un personnel boo xam ne pléthorique dans les agences si Lamine Niass daana wax moyen de nu mu ko daan sax moyen de personnel non moyen de Abdou Diouf moo tax moyen d'état mieux d'état si la am nu mu ko traduire en tout cas ce qu'il voulait dire mooy utiliser moyen de personne fay leen mieux pour qu'il fasse un travail meilleur moo gën utiliser un monde fou kenn du am un bon salaire ba pare duñ def benn liggéey comment peux-tu comprendre Fatou ñu naan la tey da ngay dem ci ay ministères ñu ne la ministère bi 40 oto la am 40 oto yi 20 yi paan nañ 20 yi ñooy daw mais ministère bi ci boobu am na 60 chauffeurs am na fii laa jël da ngay dem ci agence ñu ne la agence bi kat nangam ci oto la am 10 oto ñu recruter 20 chauffeurs wala ñu recruter la ay gardiens yoo xam ne xamoo lu ñuy def ngay dem ci agence man li may wax nii Cheikh Tidiane wallaay du lu ma liir ci presse lu ma xam la dama koo seetal sama bopp gis ko da ngay dem ci agence ñu nommé la DG agence bi nga ñëw gis ne employés dañoo bari nga ne dama leen recevoir kenn par kenn parce que man je connais personnellement un DG qui l'a fait damay recevoir kenn par kenn pour xool ku ci nekk
nan nga fi duggee ban diplôme nga dugg ak lan ngay liggéey nga recevoir Mame Khary Diéry Fall liggéey bi muy def ku am maîtrise moo ko war a def ban diplôme nga duggee mu ne la bac wala BFEM lan nga fi liggéey mu ne yàcc ay bëtam di la xool parce que xamu ko am na fi am na ci ay agence yoo xam ne dañuy recruter Seydina Omar Ba Seydina bés bu xëyee mi ngi Walfadjri su ngoonee mu ñibbi këram su weer dee Walfadjri fay ko mu jaar agence ba ñu fay ko salaire am na fii ci réew mi dëgg la te yàgg na fi man maa ngi fàttaliku Cheikh Hadjibou Soumaré bi nekk premier ministre Sénégal defe naa boobu xaw ma kan moo doon ministre de l'emploi mais en tout cas Moustapha Souran était ministre de l'enseignement supérieur je pense c'était ça ñuy def benn conférence de presse ci affaire kii ak yooyu am na kenn defe naa Cheikh Hadjibou Soumaré ou le ministre de l'emploi xamatuma kan la ci mu jékki-jékki xool journaliste yi mu ne leen yéen ñi ñu ci bari ci yéen ay enseignant ngeen xam naa leen bu baax da ngeen di bàyyi enseignant dem ci journalisme wala ngeen bàyyi journalisme dem jàngale ji mais ñaari mënatul continuer mais yooyu c'est les réalités du pays je pense que le premier ministre tey dina wax lan la ci nar. dina ci wax am na solo. jërëjëf di la jaajëfal rek. maa ngi lay jaajëfal lu baax soxna Fatou. jubóo nañ de.